alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. ñoo ngi woon ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ndax téere bi xam ngeen ci mbiru tariqa bi rek lay wax mooy Yaqutul Farida ci mbiru tariqa bi ak mbiru Cheikh Ahmad Tidiane kese lay wax ak ngeneelu tariqa bi ak ngeneelu Cheikh Ahmad Tidiane ak wirdu lazim niñ koy defee mbokk yi maa ngi ñëw fàttewuma wirdu lazim bi niñ koy defee ak noo koy fayee ak wazifa ak asrul jumaati ak atte tariqa yu bëri yoo xam ne macha allah ñëwuñ ci téere yu bëri yàlla def na moo ngi ci téere yi moo tax ñu tànn ko pour di ci jàng ngir yokk ci fiqhu tariqati fiqhu ñaar la nag fiqhu shariati ak fiqhu tariqati fiqhu sharia mooy nga dégg nooy jaamoo yàlla nga xam nooy jullee xam nooy jàppee xam nooy wooree xam nooy defee muamalat waaye nag fiqhu tariqati nag mooy fiqhu xam-xam bi aju ci tariqa bi jigéen su gisee deret nan lay def ndax day fay wirdu bi wala déedéet ku feebar nan lay def day fay wirdu bi wala déedéet asulul jumaati soo ko tardé ndax da nga fay wala déedéet wazifa ak lazim ak awraat ixtiyaariye yi ak yu mel noonu loolu mooy fiqhu tariqa ak kan mooy Cheikh Tidiane yi ak lan mooy maqaamam ak nan la mel ak góor yàlla yi yow Tidiane bi lan mooy sa garaat lan mooy sa maqaama ci góor yàlla yi yooyu Tidiane bu nekk war na kaa jàng léegi nag ñoo ngi toll woon fi Cheikh Ahmad Tidiane yi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul ne moom moo njëkk a gis yonent bi ginnaaw ba mu génnee àdduna waaye nekkul moom moo mujjee gis yonent bi tamit ginnaaw ba mu génnee àdduna am na ay waliyu yàlla yu gis yonent bi avant Cheikh Tidiane yi après Cheikh Tidiane tamit am na ay waliyu yàlla yu gis yonent bi te yonent bi moo ngi fi ba bésu pencum yàlla ki góorgóorlu comme na ñooñu góorgóorloo woon yonent bi mën na laa feeñu comme nam feeñe woon noonu ndax nee nañ jant ba fenkoon ci seeni kaw ñoom boobu mooy fenk suñ kaw ba léegi weer wi nga xam ne moom moo leen tiimoon weer boobu ñu tiim asamaan ba leen tiimoon moo ñu tiim yitte yi rek ñoo fasantikoo waaye soo amee yitte ya góor yàlla yooyu amoon yàlla ba léegi mayam ak ndolo la ma ngi fii da nga am loola léegi nag Cheikh Tidiane dafa gis yonent bi di jàng wadduha nag saar la yàlla gëñ ci wadduha gëñ naa ci yoor yoor wadduha wa layli iza saja gëñ naa ci guddi su lëndëmee maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa yàlla bàyyiwu la te bañu la mu dem ba ci saar bi nag wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda xëy na wala sawfa xëy na yu'tika rabbuka sa borom dana la may fa tarda ba nga kontaan bi yonent bi jàngee ba yegg fii yàlla dana la may ba nga kontaan mu gestu Cheikhu Tidiane mu ne ko ñaanal may wax amin man yonent bi Cheikhu Tidiane di ñaan yonent bi di wax amin nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na moom la ko yàlla jagleel yonent yu njëkk yi amuñu ko woon ndax def ne utiitu man yàlla may na ma salaasa xisaalin ñetti cër ñetti mbir yàlla may na ma ko mooy utiitu salaata sufuufi wa utiitu salaama wa huwa tahiyatu ahlil janna wa utiitu amin yàlla may na ma salaata sufuufi jullik sàppe jullik mbooloo yàlla may na ma asalaam jàmm mooy nuyoo salaam mooy nuyoo ahlil janna asalaamaaleykum asalaamaaleykum yàlla may na ma tamit amin mu ne mu teg ci ne walam yu'taha musuñu ko may ahadun mimman kaana qablakum ña leen jiitu woon kenn musu cee am amin nag ñun la ko yàlla may mu nekk tampon fatiha yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di ci teg ne illa an yakuna allahu taala a'taha haaruna fa inna Muusa kaana yad'u wa yu'minu haaruna man na am nag yàlla mayoon na ko Haaruna ak Muusa ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñëpp ay yonent la ñu woon waaye yàlla defoon na Haaruna moom ak Muusa fukki at waaw moom ak Muusa fukki at waaye yonent la tamit comme ni Muusa nekkee yonent waaye teewul yàlla ne ko toppal ci ginnaaw Muusa nga jàppale ko dimbale ko waaleykum salaam moo ngoog Haaruna parce que yonent yàlla Muusa ba muy ñaan ci ñaanam gu yàlla nangu googa mu doon ñaan jàllal ñaanam gi nangu googu demal ñaanam gi yàlla nangu googu yàlla nangu ba yàlla di wax qad ujiba da'watukuma fastaqima ñaan googu masha Allah yonent yàlla Muusa moo doon ñaan Haaruna di wax amin yonent bi nee ne ad-da'i wal mu'minu daa'iyaani mu ne kay ñaan ak kay wax amin ñoom ñaar ñëpp ñaankat lañu waaw xam leen loolu xamal ne nit suy ñaan ngay wax amin yéen a bokk ñaan bi waaw nit suy ñaan ngay wax amin yéen a bokk ñaan bi
waaw amin ñaan la ndax amin tur yàlla la amin tur yàlla mooy yaamu aminu amin naa yow mi maye confiance may ñu confiance yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne yahuud yi iñaanee wuññu comme nit ñu iñaanee ci ñetti mbir ñu ne ban ak ban mu ne at taslimu nuyoo gi ñuy nuyoo suñ diggante soo rombee sa mbokkum jullit nga ne ko assalaamu aleykum yàlla na jàmm nekk ci yéen muy ñaan kenn ku nekk yéene sa morom jàmm yahuud yi iñaanee wuññu ba yegg lañ ñu iñaanee assalaamu aleykum gii di dox suñ diggante ñu ne ko ak ban mu ne ak amin ñuy ñaan ngay wax amin beneen bi mooy rabbana walakal hamdu sant yàlla googu ñuy sant yàlla ci julli rabbana walakal hamdu te nga xamoon sami allahu liman hamida loolu xam ngeen ne sunna la waaye rabbana walakal hamdu googu nga xam ne ngeneel la ci julli ngeneel la nekkul sax sunna ngeneel la waaye nag ngeneel gi dafa ànd ak ngeneel lu bari ba yahud yi dañ ñu ko iñaane waaw ñu ne lu tax bii nekk sunna bii nekk ngeneel mos naa leen ko nettali ci diggante Abdullah ibn Ummi Maktumin sahaaba yonent la moom gumba la yàlla dafa def moom du gis sahaaba yonent la waaye du gis demoon naa fële Gàmbi ci benn dëkk seen imam bi gumba la ñu may laaj ndax jiite ngumba dagan na wala déedéet te naka jekk imam ga sax gumba bi moo ko ëpp xam-xam naka jekk yàlla def na man leen waaw ndax yonent bi su daan dem xare yi yenn xare yi daf daan bàyyi Abdullah ibn Ummi Maktum mu koy jiiteel Madina ba mu ñëw te kooku gumbale woon moo tax yàlla wàcce saar bi abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma Abdullah ibn Ummi Maktum moomu yàlla def na musul tàdde julli xalfa rasulillah ginnaaw yonent bi su yonent bi di julli rek parce que dafa laajoon yonent bi ne waaw ndax may ñëw ci jàkka ji war na ma en tant que gumba yonent bi ne ko suñ noddee dañ ko dégg mu ne waaw mu ne ko kon del wuyu ba ko yonent bi waxee del wuyu kon mu jël buum takk far yàlla def nee nañ mu takk diggante këram ak jàkka ja benn buum fekke saa su waxtu wi jotee du soxla déranger kenn di ko wax kaay yóbbu ma waaye day jóg rek jàppandi ci buum bi rek dem ba ca jàkka ji musul tardé ginnaaw yonent julli ginnaaw yonent bi te julli ginnaaw yonent bi mbir la moo xam ne ku ko am santal yàlla julli ginnaaw yonent yàlla ndax yonent bi julli gum julli yàlla def koy nangu yonent bi du musa julli gu yàlla nangul te képp ku am génne julli guñ la nangul yow taxe nga bokk nga siñ su àjjana képp ku mu wóoroon ne am nga benn julli guñ nangu rek xamal ne sa àjjana pare na yàlla ku mu nangul benn julli rek sa àjjana pare waaw moo tax nag Cheikh Tidiane yokku ci ne asalaatu xalfal aarifi maqbulatun qat'an mu ne julli ginnaaw aarifu billahi tamit yàlla daf koy nangu rek mu ne asalaatu fi zawiyati maqbulatun qat'an julli ci sama zawiya gi tamit Cheikh Tidiane ne na julli ci zawiyam bi maqbulatun qat'an dañ koy nangu rek sant yàlla ñun daal di benn bés nag nee nañ benn sëtam moo ne man de sama maam musul tardé julli ginnaaw yonent bi tey danaa ko tardé nee nañ mu topp buum bi gas ci pax dem ba ci yàgg gasaat beneen dem ba ci yàgg gasaat beneen ba mu nekk ñetti pax léegi julli jot rek mu daal di jóg moom Abdullah ibn Maktumin jàpp rek waaleykum salaam mu jàppandu ci buum gi daal di jëm nag ca jàkka ji waaw daal di jëm ci jàkka ji mu dem di waaxu noonu rek dugg ci benn pax mu daal di moom mosu faa gis pax naka jekk daan na fa dem toujours waaye mosu faa gis pax affaire bi jaaxal ko mu kër yi moom kese ba daal di jóg ba yowtu buum bi ba jàppanduwaat mu daal di doxaat suruxaat ci beneen pax affaire bi gën ko jaaxalaat mu xeex ci ba jóg yowtu téye buum bi daal di continuer jëm ca jàkka ja demaat ñetteelu yoon dugaat ci beneen pax foofu nag la wax araada allahu an yaj'ala al arda kullaha hufaran xanaa yàlla dafa bugg a jël nag suuf si defaat ko ay pax yi miinuma ko fi woon mu daal di ci xeex ba jóg téye ci buum bi ñëw fekk yonent bee ngi julli jàpp oom te julli ma wax leen soo fekkee imaam ngaa ngi jàpp oom siggeegul rakka googu jot nga ko nanga ko lim ci say rakkaay nga xam ne su fekkee ne sax boobu rakka rek nga jot nga ngëneelu julli gi waaye soo ñëwee fekk imaam julli na julli yëpp ba rakka gu mujj gi sax téye na oom yi ba daal di siggi xamal ne yow julli gi amatoo ngëneelu julli gi maanaam raw nañ la ci julli gi yëpp waaye soo ci jotoon benn rek te nga fekk mu jàpp oom donte rakka gu mujj gi la soo siggeewoo ndoo ak moom rek
julli googu am nga ngëneel li te yonent bi nee na salaatul jamaati afdalu min salaatil fazzi bi 27 darajatan julli ci mbooloo moo gën tiyaaba julli yow kese 22 garaat 22 garaat te benn garaat rek ci garaat yooyu muy wax ni moo ëpp diggante asamaan ak suuf moo tax julli mbooloo am solo waaw moo tax yonent bi nee na yàlla moo ko jagleel mooy salaatu sufuuf salaatu sufuuf mu daal di yegg nag fekk yonent bee ngi téye oom jibril ne ko moom yonent bi jibril wàcc ne ko sooy siggi boobu sami allahu liman hamida amagul woon mu ne ko sooy siggi na nga wax sami allahu yàlla dégg na liman hamida ko sant ci ginnaaw ndax moom ba mu yegsee mu Abdullah ibn Maktum fekk yonent bee ngi jàpp oom dafa sant yàlla lim fekkee rakkaa googu ci yonent bi ndax jot na ngeneelu jullit gi mu daal di wax allahumma rabbana walakal hamdu yow yàlla sant naa la rabbana walakal hamdu bi fa la jëlee ko mun na rabbana yow suñ borom lakal hamdu sant ñi yàlla la foofu nag ñaara fa nekk allahumma rabbana allahumma rabbana lakal hamdu ak rabbana allahumma rabbana walakal hamdu ak rabbana allahumma rabbana lakal hamdu ak rabbana walakal hamdu maanaam nga dindi waaw bi ak nga bañ ko see def rabbana walakal hamdu ak allahumma rabbana lakal hamdu soo ne allahumma soo ci indee allahumma rabbana lakal hamdu rek ngay wax doo ci wax walakal hamdu su nekkee ne allahumma bi ñëwul da nga wax rabbana walakal hamdu nga indi waaw mooy ñaari anam la allahumma rabbana lakal hamdu ak rabbana walakal hamdu sami allahu liman hamida loolu yonent bee ko wax Abdullah ibn Maktum sahaaba bi moom def ne allahumma rabbana yow suñ borom lakal hamdu sant ñeel na la ba mu waxee loolu jibril nag ñëw ci yonent bi ne ko am na ku sant yàlla ci ginnaaw sooy jóg sooy yëkkati sa bopp bi na nga wax rabbana suñ borom walakal hamdu ñeel na la sant sami allahu liman hamida waa sooy siggeeku na nga wax sami allahu yàlla dégg na liman hamida ko sant ca ginnaaw yonent ba muy siggi ne sami allahu yàlla dégg na liman hamida ko sant boobu ba ko yonent bi waxee moom mu dégg ko xam ne ndekete moom lay yonent bi di waxal moom lay yàlla di waxal mu ne moom tamit comme que yonent bi fesal na sami allahu liman hamida bi yàlla dégg na ka koy sant comme que yonent bi fesal na ko ci kaw moom tamit lam santoon na ko fesal ci kaw mu daal di yuuxu ci kaw ne rabbana walakal hamd yow borom bi sant ñu yàlla la waaye li yonent bi wax loolu sunna la waaw sami allahu liman hamida loolu sunna la waaye li maamum gi wax sahaaba gi loolu ngeneen la soo ko bàyyee si julli du yàq dara waaye fee nag soo ca bàyyee ñaar nag xam nga ci sunnanul mu akkada la bokk sunna yi dëgër yi waxoon naa sunna yi dëgër yi nga xam ne boo ci bàyyi te sujudoo qabla rek day yàq sa julli yooyu juróom-ñett lañ waxoon nañ leen ko mooy siinaani shiinaani kaza jiimaani taaani addu sunani thamaani shiinaani mooy tashahudaani ñaari taaya yi sunna yu dëgër lañ ak siinaani mooy asirru wa suuratu saar wi jàng ko ak yellu ko ba nga koy jàng yellu asirru nga yellu saar bi jàng ko ndànk su nekkee nañ ko war a jàng ndànk ak jàng ko ci boppam mooy asirru wa suuratu mooy siinaani ñaari siin yooyu mooy siinaani kaza jiimaani tegu si mooy ñaari jiim yi aljahru wal julus aljahru mooy nga jàng saar bi ci kaw soo koy su nekkee ne ci kaw nga war a jàng wala faatiha bi ci kaw wal juluusu ak toogaay gi ngay toog ci diggante ñeenti rakkaay yi ñaari nga toog ci ak toogaay bi ngay toog pour mën a sëlmal li togg ci mën a sëlmal gi toog pour mën a sëlmal loolu farata la cay tegu mooy bi ci yeneen ñi nag mooy taani mooy at takbiru wa tahmid at takbiru mooy allahu akbar yi tahmid mooy sami allahu liman hamid kon su nay dëgër yaa ngi noonu ku nekk war na kaa xam ndax soo ko bàyyi si julli te sujudoo qabla day yàq sa julli boobaa ñu xam ko léegi nag yonent bi nee ne yàlla may nañu ñun sami allahu liman rabbana wa lakal hamd yahud yi dañu koy iñaane yahud yi dañuy iñaane amin suñ diggante amin bi ñuy jàng ni suñ jullee am na ñoo xam ne amin bi ndànk lañ koy wax waaye amin bi dañ ko war a wax ci kaw waaw dañ ko war a wax ci kaw ndax looluy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo demee màkkab loolu nga koy fekk noonu la doon yonent bi defee Baye Niass tamit noonu la ko defee dañ koy Abdullah ibn Zubayr ci Sahih Bukhari Abdullah ibn Zubayr mooy doomu Asma bintu Abi Bakri
mooy doomu Zubayru mooy doomu Zubayru hawaari rasulillah nee na moom Buxaari nettali na nee na julli na moom Abdullah ibn Zubayr ba mu waxee wala daalina ñu nekk ca ginnaaw ne amin hatta inna lil masjidi la lajjatan beneen bi ne la rajjatan ba jàkka ji yëngu nee na soo nekkee gan sax jamono yonent bi suñ daan wax amin soo nekkee gan da nga yaakaar ne dafa am xare gu daanu ci dëkk bi ndax amin bi ni muy irrité soo jullee jumaa Medina Baye Niass da nga dégg amin boobu genn la foofu nga koy dégg foofu nga koy gëj a dégg amin boo xam ne nga yaakaar ne malaaka yi dañoo jaxasoo nit ñi di wax amin bi yëkkatiku naam loolu deqal sunna yonent bi la ndax Baye Niass dafa deqal sunna yonent yi bëri bokk na ci booba bokk na ci booba am na nga xam ne amin bi ndànk lañ koy waaye amin dañ koy wax ci kaw yaa ngi dégg yonent bi ne ne ida amana al imaamu fa aminu fa inna man waafaqa taaminuhu taamin al malaikati gufira lahu ma taqaddama min danbi su imaam waxee amin ne leen amin ku aminam dajeeg aminu malaaka yi yàlla jéggal say bàkkaar kon kay nañ wax amin ngeneel daal nañ koy béral fasda bi ma tu'maru alquran a ko wax feeñalal lañ la digal la yàlla digal fasda feeñal ko ba mu feeñ moo tax nag Cheikhu Tidiane yonent bi ne ko ñaanal may wax amin amin bii ngeen di gis ni nag amin bii ngeen di dégg ni amin mbir mu rëy a ngi ci jëlee nañ ci Naafi nee na Ibnu Umar musul bàyyi su jàngee Fatiha Ibnu Umar Abdullah Ibnu Umar musul bàyyi amin ci ginnaaw bi waaw mu ne yiw yu bëree ci nekk amin yiw yu bëree ci nekk moo tax yonent bi ne ko waxal ñaanal man may wax amin Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na gis naa yonent bi booba maa ngi Tunis mooy Tunisie ma ne ko ñaanal ma maarifa billahi wala boog sama càkkuteef man danaa wax amin muy ñaan may wax amin bu yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñaan man may wax amin kon amin dafa am solo woykat bi def ne alam yurdika arrahmanu fi surati duha wa haashaka an tarda fiina mu'azzab xam nga wala sawfa yutika rabbuka fa tarda yàlla moo ne yonent bi wala sawfa xëy na te yàlla fu mu wax xëy na def koy def xëy nag yàlla bokk la xëy na keneen yàlla su la waxee mën na am ma def rek dana ko def ndax mën na am dañ koy teg ci temps bi may la pour nga mën ko def te temps bi ci loxoom la nekk moom yàlla kon lépp disponible na pour mu def moo tax yàlla sawfa yi nekk ci alxuraan yëpp xëy na danaa def yëpp def ko def moo tax ba mu waxee Moussa fa sawfa taraani xëy na nga gis ma may na Moussa yonent yàlla Moussa gis ko sinon lan moo tax yonent yàlla Moussa xëm lu ko xëm loo lu toll ni yonent bu toll ni Moussa su dara xewul woon Moussa du xëm kon ba yàlla waxee fa sawfa taraani xëy na nga gis ma yàlla fu mu waxee xëy na rek def na ko mu ne yonent bi danaa la may ba nga kontaan Xallaaj kenn ci góoru yàlla yi nee na Xallaaj aaya bii moo ko indiloon problème wala sawfa yutika rabbuka fa tarda ndax dafa jàng laaya bi Xallaaj ji waliyu yàlla daan gis yonent bi mu jàng ne wala sawfa yutika rabbuka fa tarda yonent bi yow yàlla dana la jox xëy na yàlla jox la ba nga kontaan mu daal di xaatir nag ne kon de ku dugg safara ci xeetu yonent yàlla Muhammad yonent bi la neex parce que comme que yàlla ne danaa la may ba nga kontaan su doon maay moom du ma kontaan fekk kenn ci sama gaay boo ngi ci biir safara te xam nga loolu même su ko xalaatul xam na ne yonent bi xalaat na loolu bu yàgg waaw moo tax aarif billah def ne qara'na fi duha wala sawfa yarda fa sarra qulubana zaaka al ataau wa haasha ya rasul allahi tarda wa fiina man yu'azzabu aw yusaw mu ne jàng nañ ci wadduha xëy na yàlla jox la ba nga kontaan mu ne loolu kontaan loo suñuy xol ndax xam nañ ne yow sa mbaax yow rasulullah doo musa kontaan te fii naa man yu'azzabu aw yusaw fekk kenn ci ñun ngi ci biir safara doo musa kontaan fekk kenn ci ñun moo ngi ci biir safara ndekete Xallaaj lam xaatir noonu xaatir dana sànq boromam am na ñoo xam ne dañ leen jàppee xaatir booy am na fooy yegg ci yàlla am na xaatir yoo xaatir dañ na fooy jàppee parce que xaasa yi bokkuñu ak àmma yi xaasa yi bokkuñu ak àmma yi daan da gis yonent bi fàddu ko parce que dafa yonent bi dafa mel ni ku koy wax ne yow boole nga ma ca ña néeg nga xam ne yaakaar nañ ne danañ kontaan te fekk kenn ci seeni xeet a ngi ci biir safara te yàlla yónnee ma nekk yërmande ci kaw ni gisatul yonent bi mu daal di nag def istisfa def tawassul ci wali yàlla yi màgg yi
pour yonent bi jéggal ko yonent bi ne dana ko jéggal waaye ci condition mooy mu wax benn baat ci xaqiqa ci kanamu ulama u sharia ñooñug zahir mu wax benn kaddu ci baatin benn kaddu ci maarifa billahi yu xóot yi mu wax ko ci kanamu nitu sharia yi ñooñu créer ko problème ba rey ko mu doog ko jéggal waaw loolu mais nag su nekkee ne dangaa texe njéggalu yonent bi dana la gënal lu nekk njéggalu yonent bi dana la gënal lu nekk fa la wéyee woon nafsul muhibbi ala al alaami sabiratun la alla musqimaha yawman yudaawiha xallaaj nee ne moom xallaaj ne nangu na parce que nafsul muhibbi bakkanu ku bëgg alal alaami sabiratun day muñ métit yi la alla musqimaha yawman yudaawiha xëy na la ko feebarloo ak la ko métitloo bés dana ñëw loolu saafara métit bi waaw xëy na naqar bi ak métit wi mbégte waa ngi suulu ci biir ëllëg parce que su nekkee ne sa soppe bi daf lay gërëm ci biir métit bi lépp sant yàlla la alla musqimaha yawman yudaawiha booba nag réeréewuleen nag fa la waxee woon baatam ngam waxoon ba ñu rey ko waaw baatam ba mu waxoon ca fanaawu ne laa ilaha illa ana amul kenn ku fi nekk ku dul man te moom ko wax ci ñooñug sharia te xam nga ñooñug sharia ñëw yàlla la mbindeef mi mbindeef la te dugg ci fanaaw nag du gis ñaar kenn lay gis moo tax ba mu waxee loolu al muqtadir billahi al xalifatul abbasi ne nañ ko rey ñu daal di ko rey li ma bëgg a wax daal mooy ci wala sawfa yutika rabbuka fa tarda Cheikhu Ahmad Tidiane gis na yonent bi muy jàng ba yegg foofu mu gestu ko ne ko ñaanal man maay wax amin foofu lañ toll woon waaye loolu ci karaama yi Cheikhu Tidiane la ndax ñoo ngi doon jàng buntu karaama yi Cheikhu Tidiane léegi mu ne bokk na ci karaama yi وما لبلال قال نجل همامة منهم في بلال لا تخف من مديتي كل ذي تملي فحني مترجم فازم بترجمان خير الخليقة وما لبلال قال نجل همامة ak Cheikhu Tidiane la yonent bi waxoon Bilal wax na ko Cheikhu Tidiane Bilal benn sahaaba yonent bi la ku ñuul la ñaa ngi dégg ba Bilal ibnu Rabah la tudd moo doon noddukatu yonent bi balaa moo dugg ci lislaam jaam la woon Umayyah ibnu Xalafin moo ko moomoon Umayyah ibnu Xalafin yéeféer la waaye ba mu duggee ci lislaam moom Bilal Umayyah ibnu Xalafin sangam bi mbugal na ko façon mbugal gu nekk ba Seydina Abu Bakrin moo dem jënd ko ci loxo Umayyah ibnu Xalafin daal di ko goreel mu daal di nekk ku moom boppam nekk jullit di noddal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam benn bés nag yonent bi dafa dugg néegu Bilal gis fa ay tàndarma mu ne Bilal tàndarma yi lan la mu ne pour soo amee gan ma indil la nga teralee ko say gan ndeysaan yonent bi xam ne Bilal amul dara lim daanaka li ëpp ci amam mooy tàndarma yi te def ko réserve fii teg ko fii pour su yonent bi amee gan mu daal di ko yóbbul maanaam li muy firi mooy moom yéene na yonent bi léppam yonent bi daal di ko wax yaa Bilal anfiq Bilalun laa taxaf min madiyati maa ngi lay garantil bés ni ki tey loo am joxe ko ci yàlla doo musa ñàkk ba abadan yonent bi moo wax lii Bilal garantil naa la bés ni ki tey sahaaba yonent yi noonu lañ meloon lépp luñ am rek yonent bi lañ ko yéene maanaam lépp lu des seen loxo rek yonent bee ko fa bàyyi waaye ñoom yonent bi jox nañ ko seen bopp ku jox sa bopp yonent bi xam nga doo desal sa alal ndax alal bakkanub doomu aadama moo gën a foor benn sahaaba yonent bi tudd Amru ibnul Jamuh yonent bi am na gan dara fanaanul këram yonent bi daal di wax ci mbooloo mi man yukrimu dayfa rasulillah Amru ibnul Jamuh la tudd kan mooy teral ganu yonent bi yonent bi day am na gan te dara nekku fi fa man yukrimu dayfa rasulillah kan mooy teral ganu yonent bi ñëpp noppi te ndax kenn xam nga nag jamonoy jafe-jafe la xëy na sax moom am na ñum tane moom sallallahu alayhi wa sallam te xam nga ne yonent bi du laaj kan mooy teral ganam te am ku yor dara foofu daal dina tekk mooy firi ña fa nekkoon kenn yorul dara Amru ibnul Jamuh ba muy jóge këram bàyyu fareer waaye moom li ko métti mooy yonent bi ngi laaj kuy teral ganu yonent bi te ñëpp a ngi ne tekk kenn waxul mu daal di yëkkati loxoom te wóor na ko ne dara amul kër ga mu ne ana ya rasulallah man maa koy teral yow yonent bi gestu gan bi mu ne ko àndal ak Amru ibnul Jamuh këram nga reeree fa te Amru ibnul Jamuh wóor na ko wóor yàlla ne dara nekkul ca kër ga waaye manul supporter rasulullahi di laaj man yukrimu dayfa rasulillah kenn lu tontuwul mu ànd ak moom bu leen fàtte Amru ibnul Jamuh
moom mooy ki amee woon tànk bay métti ba ñuy xëy di xeexi jihaad yonent bi ne ko noppalikul yow da nga am tànk comme que sa doom yaa ngi dem mu ne li sama doom yi bëgg loolu laa bëgg te maa ngi ñaan yàlla su ma demee yàlla bu ma dellu si mu daal di dem dee sa xare ba koo koy Amru ibnul Jamuh kuy dem xare di ñaan yàlla bu mu dellu si ñooñu ñenn lañ amatuñ ñaareel mu ànd ak gan bi ba mu yegsee macha allah mu lim njëkk a laaj soxna si ndax dara nekk ko fi mu ne bàyyi wooy fi woon dara bi mu ne ko waaw dara mu ne ko dara xanaa lii xale yi di war a lekk rek mu ne xale yi mu ne waaw mu ne am na loo leen dencal li ñu war a lekk mu ne waaw mu ne nawwimihim ida naamu faati dayfi faati bi ashaihim li dayf mu ne nawwimihim nelaw loo leen fexeel nax leen bañ nelaw ñoom xale yi buñ reer de lañ waroon reer mu ne ko denc ko nelaw loo leen nax leen bañ nelaw nga fexe indil loola nag ganu yonent yàlla Muhammad ndax ganu rasulullahi la indi soxna yooyu tamit ñenn lañ su nekkoon ne soxna yi jamono yii la nga ne nelewoolal na nga fexe ba xale yi nelew te duñu reer xale yi ñoom ñooy reer bi yow yaa ngi sa gan utal loo koy waaye konoon coow lay nekk gu rëy ba gan bi sax dana yëg li xew waaye jigéen ñooñu tamit kenn melul ni ñoom xoolal jigéen rek nga am say doom reeruñu yow reeroo ñu ne la nax leen bañ nelaw ñu bañ a reer nga fexe indi reer bi keneen reer ko jigéen jooju mën a supporter loolu nga xam ne ñooñu tamit nisaa'un hawla rasul soo jàngee téere googu da nga fekk ñooñu ay jigéen lañ yoo xam ne amatul ñu mel noonu soxna si tamit dem fexe nax leen rek bañ nelaw ndeysaan léegi nag mu indi reer bi te comme que reer bi bëriwul tuuti la mu ne gan bi ne Amru ibnul Jamuh man ak yow nag ñooy reerandoo du ma reer man kese de Amru ibnul Jamuh xam na ne mbir mi yaatuwul pour mu ci reer gan bi di ci reer kon du suur mu daal di wax soxna si demal mel ni kuy fay lampe bi rek fekke mel ni ngelewlee ko fay balaa moo gis tuutaayu reer bi man su ma demee danaa ko waxtaanal mel ni kuy dugal sama loxo ci reer bi ba mu mën a reer ba suur loolu yëpp ay karama la loolu yëpp ay jikko la yonent bi nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu gëm yàlla ak yonent bi na nga teral sa gan soxna si dem rek mel ni kuy def dara rek ba laalaale lampe bi rek lampe bi daal di fay mu ne lampe bi de fay na mu dem indi reer bi nag teg Amru ibnul Jamuh toog di wettali gan bi ci reer bi gan bi reer ba suur te yàlla xam na ne moom lekkul day dugal loxoom pour gan bi yaakaar ne moo ngi lekk te loolu dara waralu ko lu dul lampe giñ fay ay système la pour gan bi reer loolu yëpp ay jikko la ulaika abai fa ji'ni bi mislihim ida jamaatna ya jarirul majami ulaika abai Razak nee na gaa yooyu samay papa soo ma bëggee laaj samay papa man la ñooy samay papa fa ji'ni bi mislihim indil ma ñu mel ni ñooña ida jamaatna ya jarirul majami suñu mbooloo yi dajale indil ma ñu mel ni gaa ñi doo leen musa am abadan moo ngoog Bilaal mooma nag Bilaal mii ñuy waxtaanee ni nit ku ñuul la te jox na nit ku ñuul ku nekk sago ak nooy ndamoo ba bésu pencum yàlla waaw doy na rek noddukatu yonent bi nit ku ñuul la woon loolu ñun rek doy na ñu ndam ay ñu ñuul lañ du dégg yonent bi nag nee ne fexe leen ci nit ñu ñuul ñi ittaxisu soodaana fa inna salaasatan minhum min saadaati ahlil janna Luqmaanul Hakim wa Najaasi wa Bilaalul Muazzin yonent bi nee ne nit ñu ñuul ñi fonk leen tiye leen màggal leen yonent bee ko wax de pour ngeen xam ñun suñu garaat tiye leen nit ñu ñuul ñi màggal leen ndax ñett ci ñoom ci sang ajana yi lañ bokk ñu ne ko kan ak kam na Najaasi buuru Éthiopie Najaasi ak Luqmaanul Hakim Luqmaan ki mokkaloon 4 junni xam-xamu xikma te nekkul yonent muy waliyu yàlla rek ndax tur yàlla bu mu faroon ci mbalit fëgg ko ba mu set mu daal di ko wan ne yàlla may ko 4 junni xam-xam te mu daje woon ak yonent yàlla Daawuda jamono Luqmaanul Hakim nga xam ne waliyu yàlla la yàlla moo ko dénk ay xam-xamu xikma ba ku am xikma rek ñu ne yow yaa ngi nuroog Luqmaanul Hakim ka waaroon doom ja ba doom ja ne këndëng daal di daanu dee ndax dafa waar doom ji waar ko ba doom ji xam ne waar yi pour mu appliquer lépp dee ko gën a yomb mu daal di dee benn yoon dem ca yàlla kooku mooy Luqmaanul Hakim nit ku ñuul la woon jàng ngeen lam doon waar doom ji ci alxuraan yaa bunayya yooyu bëri ci alxuraan yaa bunayya yow sama doom bul def nii waar yi ñoo ngi fi xëy na benn bés dinaa ko génne ñu waxtaanee ko yooyu rek doy na dars mu ne ak Bilaal nii
màggal leen nit ñi ñuul ñii moo tax nit ku ñuul su xeebee boppam yaa ngi dégg de xeeb na lu rëy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu teg lu ñuul am na fu mu teg ñu ñuul ñi waaw am na fu mu teg lu ñuul am na fu mu teg ñu ñuul ñi keroog fatxu Makka ba ko yàlla di may muy ubbi Makka ñëpp di gëm yàlla baatug lislaam di baatug laa ilaha illallah di genn l'islam tasaaru ci jaziratul arab lépp jour boobu ba muy dugg Makka kaala bu ñuul la kaala woon xoolal loolu de moo ngi jël doomu benn sëtam yaa ngi dégg de daal di ko togg ci fas wi kaala gu ñuul di dugg Makka yow mu fati Makka ci dégg nga wax bi de kon nag wamaali bilaalin gis nga li yonent bi waxoon bilaal ca tàndarma ya anfiq bilaalu laa taxaf min madiati loo amati joxe ko ci yàlla dootoo mus a ñàkk haza ataauna famnun aw amsik bi gayri hisaabin la yàlla waxoon yéen ci yàlla Suleymaan yàlla moo ne woon Suleymaan sama maya ngi nii su la neexee nga téye bañ a maye su la neexee nga maye duma la ci hisaab gis nga loolu yonent bi wax na ko Cheikh Ahmad Tidiane moo jàkkaarloog Cheikhu Tidiane mu ne ko yow Cheikhu Tidiane lépp loo am joxel bés ni ki tey warlu naa la doomu sa ñàkk moo tax Cheikhu Tidiane daa halla baldatan tafiidu bi an umin waqad kufiya al arzaqa min gayri kulfati su wàccee ci réew sax yàlla day sotti ci réew mooma wërsëg ak barke ndax barke gi nekk ci moom Cheikhu Tidiane moo tax mu ne wa maa qaala la mu waxoon moom yonent bi li bilaalin bilaal najli hamaamatin yaayam moo tudd hamaama mooy pitax waaye ibnu rabaax mooy sahabiyu jalil rabaax baayam la mu ne la yonent bi waxoon min ci ne anfiq na nga joxe bilaalu laa taxaf bu ragal min madiyatin cànkute mu ne wax na ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu bilaal nag jaam la woon Umayyatu ibnu Xalaf moo ko moomoon yéeféer gu bon googu bon a ngi noonu xam nga nan la ko def ba mu gëmee yàlla def ko ne da ngay gëm Muhammad mu ne ko waaw mu ne ko téyel leen ma ko indi leen ma ko mu yóbbu ko ba ci désertu Makka bi tàngoor bi gën a tàng xam nga Makka daanaka ay doj kese la su tàngee suuf si day tàng mu summi ko yaramu neen daal di ko teg jël doj boo xam ne nee nañ fukki góor ñoo ko mën a yëkkati fukki góor yu am doole ñoo mën a yëkkati doj bi mu ne nañ ko yëkkati teg ko ci kaw Bilaal ñu teg ko ci kaw Bilaal a ngi waaj a dee tàngooru doj bi ak tàngooru suuf si mu jël nag yamu ci de dafa jël karawaas tiim Bilaal di ko karawaas ba dënn bi yëpp di sotti deret mais Bilaal ci maqaama googu xam ngeen la daan wax Bilaal ci xaal googu ahadun la daan wax ahadun Baay Ñas ne est-ce que Bilaal ci jamono jooja nga xam ne l'islam yaa nii moo ngi commencé feeñ maqaama yu bëri kenn yeggagu fa mais Bilaal ci mbugal giñ koy mbugal ni yàlla lemal na ko àll gi digganteem ak boromam ba moo ngi ci ahadiya di bind di wax ahadun waxul sax waahidun waaye ahad maqaama gu kowee ngi noonu moo tax gis nga Umayyatu su fanaanoon foofu yendu fa téeméeri junni at di mbugal Bilaal du musa dellu ca lam bëgg a Bilaal wax ko mukk parce que Bilaal a ngi ci ahadiya gu kowee ga nga xam ne passé na tawrul aqli amul benn doomu aadama gu mën a xam ku mën a découvrir lan mooy ahadiya illa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi rek moo xam maqaama ahadiya ku dul yonent bi kenn mënu faa xam dara ndax foofu kenn musu faa yegg ahadiyatu yàlla ji kenn dund nit ñi waahidiya kay waaye ahadiya kenn yegg fa ndeke ñoo ngi mbugal Bilaal ci xaal googu yàlla lemal na ko ba sànni ko ci ahadiya muy wax ahad foofu nag la ko yonent bi romb ne ko ahadun sa yun jiika billahi ahadun moomu ngay woo sa yun jiika dana la musal mu dem rek fekk ñoom Abubakar a ngi toog di waxtaan mu ne leen rek xoolal rek gaa yee jàpp fee benn jaamu yàlla goo xam ne deful dara ñoo ngi koy mbugal rek Abubakar ne kan la mu ne Bilaal ñoo ngi koy mbugal fee te deful dara lu dul ne def ne yàllaay sama borom rek Abubakar ndeysaan mer Abubakar bëggul kenn lim jënd ci doomu aadama ñu doon mbugal ci yàlla lim ci jënd ay jaam goreel leen te dara taxul lu dul ay jullit lañ bëri na lool Abubakar lam def ci lislaam kenn mënu koo li mu ñëw rek daal di fekk gaa yaa ngi ko wër Umayyatu ibnu Xalaf di karawaas rek di dóor rek mu daal di fël rek ñëw Abubakar ku amoon hayba la ku amoon weg la ku ñëpp rusoon la ndax nite gi nite ci biir Quraysh balaa sax lislaam ñëpp a ko joxoon respect mu fël rek ne ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah da ngeen di rey nit te deful benn bàkkaar lu dul yàllaay sama borom rek Umayyatu ibnu Xalaf
du yéen a ko yàq yéen a ko duggal seen diine ji soo bëggee nga jënd ko mu ne ñaata nga koy jaayee mu ne isrina dinaaran mu ne kaay jënd naa ko mu wax lu kawe pour Abubakrin bañ ko jënd Abubakar nag suy jënd ci yàlla du seet li cher ak lu cher mu daal di ko jënd ci saasi bañ demee nag Bilaal ne ko su nekkee ne danga maa jënd ngir sa bopp téye ma tënk ma ci sa bopp su nekkee ne danga maa jënd ngir yàlla bàyyi ma jël sama bopp jaay ko yonent bi amatuma yitte gudul yitteeg rasulullah mu ne ko jënduma la pour sama bopp mu ne ko kon nag salaamun aleykum maa ngi dem sama dund yëpp dama ko bugg a xeex ci jihaad ba yàlla jël sama ruux loolu la Abu Bakr loolu la Bilaal wax Bilaal def ko ne in kunta ashtaraytani li nafsika fa amsikni wa in kunta ashtaraytani lillahi fa da'ni wa amali lillah fa inni ra'aytu an ufaddila amala almu'min fa inni ra'aytu anna afdala amali almu'min aljihad wa aradtu an urabita moo tax Seydina Omar ndeysaan aka maandu mu ne sayiduna ataqa sayidana bàyyi leen xel ci wax ji Seydina Omar ak maqaamam gu kawe gi mu ne sayiduna suñ sang gi mooy Abu Bakrin ataqa goreel na sayidana suñ sang suñ sang goreel na suñ sang beneen sang bi kan la Bilaal te nit ku ñuul la yàlla xam na ne Bilaal jaam la woon te nit ku ñuul la woon Seydina Omar ne mooy suñ sang nga xam ngeen ndeke mbir mi tuutiwul gis naa benn waaye ne ma soo gisee Bilaal gaa yi di nettali ay hadiisam affaire racisme lañ fay jaay ndax nit ku ñuul loolu mu ne ko déedéet du loolu wa kullu alladi tumli fa anni mutarjimun gis nga interprétation bi nga xam ne moom la yonent bi jox Seydina Cheikh radiyallahu anhu Cheikh Ahmad Tidiane mu ne lépp loo wax yow Cheikh Tidiane man maa ko wax loolu yonent bi moo ko wax Cheikh Tidiane mu ne wa kullu alladi tumli lépp loo xam ne tumli bind na ko moom Cheikh Tidiane fa mutarjimun dee jottali anni jëlee ko ci man lay jottali fa azim borom téere bi ne ndaw lu màgg bi turjumaan ci jottali xayril xaliqati ci gën ci mbindeef après am na beneen kéemtaan mooy Cheikh Tidiane Sharif la seetu Seydina Hassan la doomu Seydina Ali waaye nee na moom gis nañu bind silsila bi ba mu juddoo ba ci Hassan waaye nag nee na wóoru ko dafa gis ñu bind ko maamam yi bind ko waaye ba mu dajeeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam def ko laaj mu ne ko waaw ndax man sa doom laa wala duma sa doom yonent bi ne ko wa anta min al awlaadi lil xasani intasib wa anta habibi waarisi fi lxaqiqati mu ne ko wa anta yow min al awlaadi lil xasan ci doomu Seydina Xasan nga bokk yow Xasan sama sët doomu Fatima sama doom Xasan moomu ci askanam ngay askan fantasib intasib na nga askanu wa anta intasib min al awlaadi lil xasan doomu Xasan wa anta yow habibi yaay sama soppe waarisi yaa may doon fi lxaqiqati ci xaqiqa yaa may doon ci xaqiqa fii nag laa leen di wax gis ngeen Cheikhu Tidiane dafa doon yonent bi ci xaqiqa moo tax ci wàllu xaqiqa moom la ñuy tuddee Abu Bakr as-Siddiq ci wàllu xaqiqa comme ni nga xam ne Abu Bakr as-Siddiq moo doon yonent bi raw mboolem waliyu yàlla yi ci zahir bi ci sharia bi ci zahir bi dañu ne Abu Bakr moo raw mboolem waliyu yàlla ku dul yonent maqaama googu nag ci xaqiqa boobu la Cheikhu Tidiane yor moo tax ñu xam ne Cheikhu Tidiane yi moom moo doon yonent bi ci xaqiqa askan wi moo ngi nii soxlawul ñu ciy jaar mu ñuy tardel soo téere yi indi nañ inna allaha jaala zurriyata kulli nabiyin fi sulbihi wa jaala zurriyati fi sulbi ali ibn abi talib yonent bi nee na yàlla def na askanu bépp waliyu bépp yonenti askanam ci ndiggam lay génnee direct waaye man nag sama askan def ko def ci ndigg Seydina Ali ibn Abi Talib yaani man awma doom bu góor kooku am doom bu góor askan bi tasaaroo déedéet waaye am naa doom bu jigéen mu am ak Seydina Ali ibn Abi Talib ay doom kon sama askan ci ndiggu Seydina Ali ibn Abi Talib la ko yàlla jaarale yonent bi amul askan gu génneewul ci Fatima buy dund déedéet waaw yonent bi amul askan gu génnee ci moom di dund te jaarul ci Fatima maanaam ñi des ci kaw suuf maanaam doomam yëpp dañoo dee lañ juróon dee des Fatimatu moom rek tey nga mën a gis ne la génn ci moom des na di dund ci kaw suuf maanaam sharif yëpp daanaka ci Fatima lañ génne yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp kuy askanu ci moom tey xamal ne ci Fatima la génne parce que dégg nga wax bi de Hasan ak Husayn
Xasan ak Xuseyn léegi nag Xasan moomu doomu Fatimatu la doomu Seydina Ali la dañ koo rey ki ko rey mooy soxnaam tuddoon Jaadatu bintul Ash'ath Jaadatu bintul Ash'ath benn jigéen la xam nga Muawiyatu ibn Abi Sufyaan ñoom ñooy umawi yu yi mooy xulafa bani Umayya doomu Abu Sufyaan la Muawiya moomu moo ne woon jabaru Xasan fexeel reyal ma Xasan ba su tam xarit reeram bi nga defal ma ci poson su ko lekkee dee bu boobaa nga ñëw ma takk la ki ko wax buur la mooy Muawiya mu daal di def loolu moom soxna soosu Jaadatu bintul Ash'ath mu posone Seydina Xasan daal di ci lekk daal di génn àdduna waaye nag li bu say wax rek wa kam saama shiqwatal asqiyaau wa kam saama shiqwatul asqiyaau Yazid ibn Muawiya la doomu Seydina Muawiya doomu Seydina Abu Sufyan moo ko ne posone ko soo ko posone nga ñëw ma takk li ba mu posone Xasan mu daal di ñëw ci moom mu ne ko mayoon na ko nag téeméeri junniy dirham loolu xaalis bu bëri la rey ko ma may la téeméeri junniy dirham ma daal di la takk téeméeri junniy dirham nag loolu ay millions ba mu ko defee nag ñëw pour mu takk ko mu ne ko yow nga rey sa jëkkër nga ñëw pour ma takk la kon nga jaarale ma fa nga jaarale sa jëkkër mu bañ koo takk kooku Yazid ibn Muawiya la Yazid ibn Muawiya doomu Abu Sufyan histoire bi diggante bani Umayya nag ak banu Hashim dafa gudd lool pour nga mën a xam li tax mu def loolu la waaw parce que ñoo rey Xasan ñoo rey Seydina Huseyn ñoom banu Umayya encore ñoo rey Abdullah ibn Zubayr ñoom ñoo rey Saïd ibn Jubayr ñoom ñoo rey dañ doon rey rek lépp lu bokk ci yonent bi dañ ko rey bam jeex Xasan mi yonent bi dafa am lu mu wax ci moom Xasan mi mu ne man ahabbani falyuhibbahu walya'lami shahid walyu'allimi shahidu al-ghaiba allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu wa ahibba man yuhibbuhu yàlla man bëgg naa Xasan yàlla nga bëgg ku ko bëgg képp tey ku teewee bés ni ki tey na nga yëgal ku teewul bés bi ne man bëgg naa Xasan te bëgg naa ku ko bëgg yàlla na nga bëgg ku ko bëgg yàlla yonent bi moo wax lii ci Xasan nga xam ne doomu Seydina Fatima la doomu Seydina Ali ibn Abi Talib Xasan mi xilaafa bi ñëw na ci moom xilaafa ba mu ñëwee ci moom Yazid taxaw ne du jël xilaafa gi ne day xeex ak moom ñu daje te ba ñuy daje moom moo ngi nekk ak ñeent fukki junni doomu aadama yi nekk ci ginnaawam pour xeex ak Yazid moom Xasan mu daal di nag wax ne buggul deretu jullit ñi di tuuru comme que xilaafa lay Yazid di xëccoo bàyyee na ko xilaafa gi Yazid ne ko kon insha allahu weer wu nekk danaa la indil sa dund weer wu nekk dinaa la indil sa dund ci baytul maal daan na ko jox weer wu nekk dundam yonent bi nag junjoon na loolu parce que yonent bi def ne inna ibni haada sayyidun sama doom ji sang la boobu Xasan xale la mu ne sama doom ji sang la wa sa yuslihu llahu bihi bayna fi'atayni azimatayni min almuslimina yàlla dana rafetale dana defaree diggante ñaari kuréelu jullit yu màgg bëggoon a xeex yàlla dana defaree diggante ñaari kuréelu jullit yooyu ci sama doom ji mooy te ñooñu suñu xeexoon jur boobu deret yu bëri dina tuuru te ñoom ñëpp ay jullit lañ mooy banu Umayyata ak banu Hashim waaye nag mu ne moom jéggal na Yazid na jël xilaafa gi kon yonent bi la mu waxoon am na te boobu ko yonent bi di wax xale la woon moom nag Xasan mi yàlla may na ko comme la Yazid waxoon Yazid daan na ko def su weer dee mu yónnee ko la muy dund waaye am jamono mu toog ay at yónneewu ko bekkoon ñëw ci moom mu am ay jafe-jafe lool moom Xasan ba léeg-léeg dafa sax ne nañ ko indil encre ak bic mu daal di bind Yazid fàttali ko ne ko xanaa danga ma fàtte ca lan ma doon yónnee waaye mu daal di daal rus mu ne soxlawul daal may jooytu mbindeef mu daal di tëdd ci guddi rek gis yonent bi ne ko yow Xasan loo bëggoon dangaa bëggoon a bind ci Yazid ibn Muawiya pour mu yónnee la may gam la daan may mu ne ko wallaay loolu laa bëggoon
mu ne ko loolu de waroo ko def mu ne nan laay def nag yonent bi ne ko jàngal waxal allahumma aqdi fi qalbi rajaaka waqta rajaayi amman siwaaka hatta la arju ahadan gayrak yàlla sànnil sa njort ak sa yaakaar ci sama dënn na nga dog yaakaaru keneen ku dul yow yàlla bépp képp koo sàkk na nga dindi sama yaakaar ci moom ba dootuma yaakaar ci benn doomu aadama waxal loolu allahumma wa ma da'ufat anhu quwwati wa qasura anhu amali wa lam tantahi ilayhi raghbati wa lam tablughu mas'alati wa lam yajur ala lisani mimma a'tayta ahadan min al-awwalina wal akhirina min al-yaqini fa xussani bihi ya rabbal alamina ya arhamar rahimin ñaan googu la ko yonent bi jàngal ci biir gént gi mu jàng ko moom Seydina Al-Hasan di sëtu yonent bi mu yeewu mu ne fa wallahi ma alhaqtu bihi usbu'an hatta ba'asa ilayya Muawiya mu ne benn semaine ci tegu Muawiya yónnee ko bi alfin wa xamsimiyati alfin junni dërëm ak juróomi téeméeri junni dërëm xaalis bu bëri la boo xam ne xaalis bu bëri la waaw Muawiya moo ko yónnee loolu moo ngoog ñoom ñoo rey Xasan ndeysaan gis nga ko ci bésu Tamxarit lañ ko posonel ci reeram ñu rey Xuseynu di rakk Xasan xam nga Xuseynu mooy Xasan gu ndaw Xasan mooy Xasan rek gu mag Xuseynu mooy Xasan gu ndaw ndax Xuseynu moo ko mag lu mat juróom-benn weer Xasan moo mag Xuseynu lu mat juróom-benn weer Xuseynu moomu nag ndeysaan moo doon woy di wax maa waddani ahadun illa bazaltu lahu safwal mawaddati minni axira al abadi wala jafaani wa in kuntu al muhibba lahu illa daawtu lahu arrahmana birrashadi wala tumintu ala sirrin fabuhtu bihi wala madattu ila gayri aljamili yadi wala aqulu naam yawman fa atbawha mannan walaw zahabat bilmaali walwaladi mu ne maa waddani ahadun kenn musuma bëgg man Xuseyn illa bazaltu lahu lu dul ma may ko safwal mawaddati mooy mbëggeel gu set wecc min ni axiral abadi ba bés pencum yàlla te duma ko dindi kenn musuma bëgg lu dul ma bëgg la ba bés pencum yàlla wala jafaani wa in kuntu almuhibba lahu illa daawtu lahu arrahmana birrashad kenn musuma beccangal bàyyi ma yaa ngi dégg de abandonné ma sànni ma donte sama xarit nga woon lu dul ma ñaanal la yàlla na la yàlla jiwoon wala tumintu ala sirrin fa buxtu bi kenn musuma denk kóllëre ba ma nettali kóllëre gi tasaare ko wala madattu ila gayril jamili musuma xëcc sama loxo bi lu dul jëm ci rafetal ak def lu baax musuma def lu bon wala aqulu na am yawman fa atbawha mannan musuma wax waaw ba pare def ma daal di defal nit lu baax daal di ko nettaliwaat walaw zahabat bil maali wala donte yóbbu na sama alal ak samay doom lii jikko ahli bayti rasulillah xam nga Seydina Xasan am na benn waay ndeysaan bu ko mus a gis Seydina Xasan am na benn waay bu ko gis muy dox ni moo ngi war benn mberkel la xam ngeen mberkel la mooy doomu fas ak mbaam xam nga ku rafetoon la moom Seydina Xasan ku taaru la woon leeru yonent yàlla Muhammad a ngi ci moom doomu Fatimatu la te doomu ngand gi la di Seydina Ali ibn Abi Talib ku baax baay ci àdduna ñii ñoo la gën a baax baay kuy sa baay mooy Seydina Ali wala mbaax yëng Seydina Xasan ndeysaan ak taar gi ak njub gi waa ji def ko séen rek xam naa ci Banu Umayya la bokk te ñooñu bëgguñu waa kër yonent bi rek mu daal di ñëw gis na Xasan moom kenn la di dox soo jubee rek doo ragal soo gisee sécurité yu bëri nekk ci buur rek wala ci kilifa rek xamal ne naka jekk jubul waaye waaja laajte na Umar Seydina Umar lu mat juróom-ñaari téeméeri kilomètre fa mu jóge da daan dégg Umar rek musul gis Seydina Umar dafa yaakaar su ñëwee ci Seydina Umar da yaakaar ne comme seen buur yàlla ci étage bi da ngay toog fii ñeenti fan doo gis Umar muy laajte Umar ñu ne ko moo nga këram ñu ne fan la këram nekk ñu ne ko moo kër gaa ngi ne mu ne du étage bi ñu ne ko déedéet du étage fii ñun xamuñu yooyu mu daal di waaxu ba yegg ci kër gi laajte Umar ñu ne ko moo ngi nelaw fee ndeke Umar a ngi nelawoon ci ron garab gi yàlla def naaj kër gi daal di dem naaj wa daal di fa des moom Umar moo ngi ngegenaayu suuf si nekk kenn rek ci askanu umma Muhammadin mel ni kenn ci jullit ñi rek daal di ngegenaayoo suuf nelaw ba ndeysaan naaj wee ko tiim waa ji ñëw ba tiim Seydina Umar mu ne leen kii mooy Umar ñu ne ko waaw Umar a ngi nelaw dafa jaaxle ba ne Seydina Umar xakamta wa aadalta wa numta fastaraat mu ne Umar xakamta dangaa atte wa aadalta nga maandu ci say atte moo tax wa numta nga nelaw wastaraata nga noppaliku nga nelaw ba yandoor ñun de lii suñ buur yi ñemewuñ ko suñ buur yi ku ci nelaw yow kese yàjjaaral nii doo yeewu lu dul àllaaxira ngay yeewoo
ndax ci caay-caay lañ dëkk ak ci ndëngate duñ maandu duñ àtte lu baax waaye Umar nag masha Allah maandoom dem na sharqan wa gharban moo tax mu ne hakamta wa adalta wa numta fastara waa ji gis Xasan di dox moom kese rek ak taar bi ak leer yi mu iñaanal ko ndax ñoom bëgguñu waa kër yonent bi mu ñëw ci Xasan commencé di ko ŋàññi di ko saaga yow yaa bon yaay doomu ku bon mu koy wax di saaga Seydina Ali di ko saaga di saaga ba ci yàgg Xasan a ngi dox de di ko déglu rek ba ci yàgg Xasan gestu ko ne ko si bu ko gariban yaakaar naa dëkkoo ci dëkk bi de mu ne ko déedéet dëkkuma fi dama fee ñëwoon rek mu ne kon fexeel gaaw yeggali sa saaga yi balaa ñoo yegg ci gaayale gis nga gaayale suñu yeggee ci ñoom ñu dégg nga may saaga doo fanaan fii ci kaw suuf fexeel ñu taxaw fii nga yeggali la ngay saaga ba nga pare xam nga kooku mooy doomu yonent bi yeggali sa saaga yi balaa ñoo yegg ci gaay yi ñu yóbbu la àllaaxira mu daal di ko gëstu mu ne ko comme que nag dëkkoo ci dëkk bi su doon sama sago da ngay yegg ca kër ga nga lekk ba suur ñu nekk say njaati ji lépp loo am ci soxla nga wax ma ko ñu dimbalante ci su sa dem jotee nga wax ma ko ma yeewi la comme que dëkkul ci dëkk waa ji nee ne fan saraftu wa ma ala wajhi l ardi ahabu ilayya min al hasan ma daal di ko woon ginnaaw waaye gëñ naa ci yàlla amul ci kaw suuf ba ma koy woon ginnaaw nit koo xam ne gën na ma kaa bëgg ci sama xol ci kaw Hasan xam nga nit soo koy reyee ko lu baax waaye bu ko reyee lu bon faqtulhu bil ma'rufi la bil munkari soo bëggee rey sa noon dëgg-dëgg dóor ko karwaasu mbaax soo dajeeg sa noon dëgg-dëgg nga xam ne kii mooy sa noon dëgg-dëgg jëlal karwaasu mbaax rek nga karwaasu su nekkee ne gor la waaye léeg-léeg nga daje ay jaam loo ko defal mu yaakaar ne mbiram la def ko yelloo waaye nekkul ne yow yaa ko yelloo adduna bi am na ay jaam am na jaam dafa am affaire bi dafa ji kon dafa mel ni liñ ñu mayoon ci temps ci ay wax sallallahu alayhi wa sallam